jàpp njàpp lu tooy kabbar ci penku bi julli ñaari rakka wax astaghfirullah julli ci yonent bi tàllal say loxo borom xam-xam yëpp nee nañ soo jullee ci yonent bi foo mën a jaar yàlla nangu julli ci yonent bi su bëree mu nangu su tuutee mu nangu boo xéenee mu nangu boo xéenewut mu nangu soo laabee mu nangu soo laabul mu nangu te du doo ko jox ñaari soxla mu jël benn ba delloo la ba ci des kon kooku neex naa jubóot te dina la fajal soxla yi te du la weer ante dag yàlla man ne moom laa wóolu lu ma nit di defal te wéeroo ko ci yàlla jël ko moo xam yow yaa nu sama wërsëg wémbee su la neexee nag nga baax bés bu la neexee rek baax wax naa ko du benn yoon du ñaari yoon ku foo na yaa tax muy dox rek baax Ibrahima mii soo yeggee moom ànd ak moom beneen mbiram ci sama loxo la nekk man maa koy doxal baal rek nga seet boo baxee yàlla ne wa in tatawallaw yastabdil qawman xayrakum summa laa yakunu amsalakum su ngeen baxee rek mu indi ñeneen ñu dul yéen te duñ doon seen morom man loolu laa gëm baal rek soo bëggee ba rek baal wax dara bu ma la gisati du ma la laaj sax man su may ñaanal nag ñëpp laay ñaanal ñi baax ak ñi bon ñi baax ci man ak ñi baaxut ci man ñëpp ndax ay jaam yàlla la damay wax yow yàlla ne ko li dalee ci aadama ba kii mujj judd bu ci kenn dem safara ndax mën nga ko te man du ma wàññi dara danaa leen ko yéene yàlla dimbale leen may leen lu baax sampal leen kër ñu bëgg jëkkër mu may leen ko ñu bëgg a xodd mu defal leen sutura si saay rek si baatin ñu bëgg dugal jana mu dugal leen ci ñu bëgg wërsëg mu dugal leen mu jox leen wërsëg bu kenn torox bu kenn weeru loolu du jëriñ du wàññi yàlla dara te gannaaw xam naa ne du ko wàññi te nit ñi soxla nañ ko ma ñaan ko yow sama borom sa jaam yaa ngi may leen lu bëri laa wax te même si seeni loxo gëm yàlla fes ci seeni xol bu leen kenn jaamal bu leen kenn fontoo bu leen kenn doxadal yaay may ku bëri la yaay may ku tuuti le yaay may ku baax yaay may ku bon li ngeen di xamee ne yàlla ku mën a may la gis nga naan sangara ni ko yàlla bañee ni mu ko bañee te koo gis mu jënd bitéel sangara naan ko bu jeexee mu joxaat ko beneen moom rek la ci yaakaar mu def ko ñaan sax ne ko may ma lu ma naanee moom yàlla mu may ko te gërëmut ko sàcckat bi moo koy defal yoon bi njaalookat bi moo koy defal yoon bi kon ngeen xam ne xanaa bon ku baax tey bëgg lu baax war naa am yaakaar bu ñaan yàlla ñaan leen ko li ngeen bëgg ñaan leen yàlla li ngeen bëgg ñaan leen yàlla li ngeen bëgg toppatoo leen tool yi bay leen dugub bay leen gerte nii ma gis nag nii muy doxee su fekkee ci lay doxee kuy bay gerte leen ko tardé man nag yàlla rek a tax ma di ko wax ku ma mereel nag ma bëggoon a jox ba ko maa ngi leen di seedeel ne yàlla mooy sama borom fu nit dem na ko wax Alhaaji Ibrahima Ñas mooy sama sëriñ nit war ko mën a ñàkk sëriñ man de mënu ma ko ñàkk man gëm naa Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu teg naa ko ci sama diggante ak sama borom ci tariqa Tijaan laa nekk Cheikh Ahmad Tijaan moo ko jiite Cheikh Sëriñ Mbay Ñas mooy ki ma jur yar ma jàngal ma du ma weddi ci loolu dara te dinaa leen màggal danaa leen xormaal te danaa wéedu ci ñoom te dinaa sukkandiku ci ñoom te ku ma leen ayibalal ma bala kon nag ni ñëpp def noonu rek ku ne na toppatoo say way ju toppatoo say bokk soo fi bëggee yàq nag fekk ko ànd ak nit ngir yàlla nag ngaan ko nañ toppatoo bokk gi da ngaa jubut wax naa leen ne toujours buñ ne diw génn na àddina bokk yi yëpp danañ dajee lu tax ñu nekk sëriñ bon bon nag su la nit wengee naan la nañ toppatoo bokk gi ñun ñëw ay bokk lañ daf laa bëgg a yàqal laa bëgg a nax de parce que saaba yoon ci fi lañ nekk te dañ daan nekk yoon ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam borom xam-xam yi ñooy doon ay kuutala waxuma borom xam-xam boo xam ne nag fu mu dox jaay carte te lu mu def dërëm ay tax te fu mu dajee wut ku ko fay waxuma loolu man jàngale ngir yàlla laa wax di jaamu yàlla loolu laa wax te jàkka ja te jàngu ba ci soxlaay jaamu yàlla yi te muy ngir yàlla fayeeku nag dagan na waaye ñàkk fayeeku itam dagan na gannaaw mën nga ko man moo juddoo ba tey maa ngi jàngale mosuma am benn bés bu ma jàng xanaa mu feebar ba ma am ngant te kenn du ma fay yàlla may fay kenn tane wu parce que man benn dàll doy na ma yéen xam ngeen ñu dëkk man xam benn dàll bu xaree mu jox ma beneen ñaari mbubb doy na su ma solee bi bu tiir ñu jox ma bële man kenn du ma jaamal dem naa ba yëg ne man li ma soxla kenn du ma ci jaamal néeg bi bu seetlu rek baax na bu seetee sax dina am ci place bu seetlu ci néeg bi ma ne te du taw bés bu nekk
kon nag man dem naa ba yëg ne man damay topp sama borom d'accord ak sama sëriñ di déglu ay digalam parce que wóor na ma ne li ma yàlla digal moom la may digal te damay gis mu di ko def ma di ko gis Mawlana Cheikh Ibrahim mosuma koo gis muy dox caaxaan mosuma ko gis muy wax caaxaan fu mu mës a yëkkatee xalimaam dafay tagg yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam ba buy bind xam-xam di siyaare ji yonent bi di def ay tool di ànd ak taalib yi di waade di jàng di jàngale di bind xam-xam di xormal jàmm yàlla yi di leen teral di leen talal di leen ganale kooku ànd ak moom dara nekku co ku ma ko bëgg ayibalal ma bala parce que da nga xam damay xam ne yow ku la fal nga bëgg topp ci sa ko man loolu duma ko def bàyyi lay àndat soo ñëwee itam di taalibe bëgg ma santaas naa ma nii lay def ak naa lay def da nga ñëw ci sama lii da nga ñëw ci sama laa mënuma ko su ma mënee rek ñëw su ma mënut duma ñëw soo mënee nga àndal su mënu nga bax kon maa ngi leen di ewi yàgg ngeen fi te wax dëgg yàlla leen di gërëm maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di gërëm bu baax maa ngi leen di ñaanal yàlla bu baax kenn ku nekk gis naa mu def ci man maanaam ak taxawaayam dara manqué wu ci lu ma gis gis ngeen tribune bi sax ne sama mbokk Ibrahima Khalifa moo ma ko jox te wax ci wax ju rafet biñ ne nañ ko indi mënta ñëw sax Baara moo ko indi Baara Fall Baara moo ko indi loolu dimbali ma la ah ñaame nag yi dama mën naa la jox ngir yàlla ñaame gënaar yi naa la jox ngir yàlla te man maa ba dajale nit ñi te mën naa ma dara taalibi dara la man li ma mën nag mooy li ngeen gisoon may di ko def bii toog di wax rek waaye su ko weesoo benn nit mënu ma ko defal dara parce que xaw ma ko waaye nag mën naa jiite nit ñi fexe ba ñëpp lekk ñëpp naan te duñ ko yëg sax te loolu ngir yàlla rek la maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di ñaanal yàlla su neexee yàlla insha allahu kenn ku nekk bu ko yëgee